ñaari yoon. Balla Gaye 2 mooy def demande wala. mais garaawul wala kooku du moom. xoolal. non compte bi kay xam naa ne bëri naa bon mais dama yaakaar ne compte Balla Gaye la ba yaakaar du moom. non Balla Gaye 2 moo ne pour jël ko. gis naa ay ñaankat yu ni yéen a moom combat bi. mais ndax compte bi compte Balla Gaye la. jël leen. compte bi yaakaar naa compte Balla Gaye. ma yàlla moo la jégal mu fekk doon. naka mu. ah nice on est là mon cher. mais day na ci baax vraiment très vraiment baaxul. waaye ji bu loolu dara ñëw ko. on ko dégg incha allah dégg. Bonjour, bonjour. Alamine ñu ngi lay ziar. maa nga nuyoo de di la nuyu bu baax waaye. Amin. buur lu bees. Alamine gars yi gisuñu la de. dama bëgg a gis. ah gën a yaa gis kay. yaa ngi may gis non. ñoo gisuñu la de. mi ngi dox. paragé leen ma live bi waaye gars yi paragé leen ma live bi. buur lu xew lan moo xew ci ruq bi yaa ngi woote del ba jàmm la. Fadam lu xew. Alamine. bi Balla Gaye jógee INSEP de Paris ba léegi kenn déggu leen kaw Balla Gaye dañoo jël seen combat ak Siteu. yow ngay agent wu Balla Gaye numéro 2. lan moo tax Balla Gaye ñibbisi boobu ba léegi dégguñu kaw Balla Gaye kenn wax. Siteu def na 3 sorties asarne wu wax li nga xam ne nii moom la jëm ci combat ak Balla Gaye. yéen sama première question bi ma leen njëkk a laaj mooy lan moo waral système bi ngeen doxalee ko mooy nangu leen kenn communiqué booy yi jege Balla Gaye waxuñu Balla Gaye waxul lan moo xew lan la. waaw jërëjëf maa ngi lay nuyu di nuyu waa live bi yëpp di nuyu Sénégalais yi lay seetaan di nuyu amateuru làmb yi di nuyu waa Sénégal yëpp di am mbégte bu baax a baax ci partagé ak yow live bi xam naa ni ñu fas yéene ci waxtaani tuuti rek xam naa du bari nag xam naa ne danga ma fekkoon ci ay mbir mais xam nga yow moom siifkat nga fexe nga ba dugal ma ci rek mais du yàgg nag dañ koy. mais 10 minutes sax ba 15 minutes baax na. non loolu bari na dama bari liggéey yow maa ngi liggéey de. 10 minutes rek 10 minutes rek lañ la ñaan 10 minutes rek. kon dama bari liggéey nañu waxtaan tuuti rek mën nuyoo gars yi rek xam naa gëj nañ gisante gëj a déggante. te xam naa ni ñàkkul ni gars yi am na ñoo xam ne man namoon naa leen ñàkkul ni namoon nañ ma tuuti quoi. ay ca lan moo bees nga ni lu xew. dañoo gis ne yéen kaawu Balla Gaye numéro 2 bi Balla Gaye jógee INSEP ànd ak Moussa Fall ak ay entraîneur am. lan moo tax choix bi Balla Gaye jógee INSEP de Paris ànd ak ay entraîneur am fii ba Sénégal ni ñu ko doon couvrir INSEP ñu couvrir ko ni fii Sénégal lan mooy programme bi. waaw non xam nga Balla Gaye moom dafa am sas bi mu am mooy dañ ko ni da nga na liggéey xam nga combat bu nekk ak ni ñu koy aborder. combat bi nag li ci gën a am solo mooy dañu bëgg mu liggéey parce que Balla Gaye amul benn reproche bu ko nit di wax ci làmb bu dul liggéeyal Balla Gaye bu nekkee ci état de forme Balla Gaye bu pare Balla Gaye bu nangam donc ñun combat bi dañu bëgg Balla Gaye buy ñëw nekk un Balla Gaye à 100% nekk un Balla Gaye bu am 95% loolu lañ bëgg. ba tax na moom actuellement moom il n'a pas assez de temps pour parler li mu am pourtant mi ngi ci liggéeyam mi ngi def liggéeyam ak ay entraîneur am ay coach am. mi ngi def ay séance bu waree def 2 séances def ko su waree def 3 séances def ko mi ngi entraîné bu waree récupérer su waree lekk su waree nelaw loolu doy na préparation. mais lan moo tax choix bi ngeen déplacé entraîneur yi Paris indi leen Sénégal. pour am benn préparation bu optimale rek xam nga combat bi moom combat la bu am solo boo xam ni daf ñu jaral comme daf ñu jaral nag il faut mettre les moyens rek pour préparer ko dans de très bonnes conditions ñun sport la ñuy def on fait du sport donc on le prépare sportivement. mentalement psychologiquement yi ci des nag doog a ñëw quoi. mais dañoo gis ne Balla Gaye boo xam ne nii ci côté communication communiqué da koo yomboon. ñu gis Balla Gaye 2 Siteu def na ñetti yoon sorti te Balla Gaye waxut ba léegi lan moo tax.
olof Njaay nee na buy taw kenn du fobeere da ngay bàyyi mu taw ba sowet ñu wax moom wax su guddee rek ñaari ko seq comme buy taw moom kenn du fobeere Balla Gaye aujourd'hui ñun xam nañ combat bi ñu jël xam nañ lan moo ñu ci mun a fekk ci wax xam nañ lan moo ñu ci mun a fekk ci vulgarité maanaam ci wax bu ñaaw xam nañ lan moo ñu ci mun a fekk ci lu nekk loolu nag ñun en tant que staffu Balla Gaye préparé nañ ci Balla Gaye mentalement et psychologiquement ba nga xam ne amul benn wax ak fu mu mën a jóge ak nu mu toll bu ko mën a déranger wala bu ko mën a dépasser ak li si ta wax lépp ak li si ta wax lépp ak li wax fay bës li mu wax lépp Balla Gaye est fort mentalement ñun ñi ànd ak moom aussi xam nga làmb dafa am ay type de préparation en dehors de la préparation physique la préparation sportive boo koy def préparation physique dafa bokk ci làmb préparation mentale daf ci bokk ak préparation psychologique soo xamee adversaire bi nga am xam adversaire bi lan mooy ay critères am lan mooy ay bagages am da ngay yow il faut nga am des préparateurs yoo xam ne ñoo lay préparer mentalement ñoo lay préparer psychologiquement nga mën a dékku lépp lu ñu la wax rek nga mën ko dékku ñun dégguñu dara xam nañ ni combat bi wax yi revenu wax bi ubbeegul day toq rek dana gën a ubbeeku gars yi dinañ gën a wax danañ gën a saaga danañ gën a xaste danañ gën a def lépp mais loolu on s'est préparé. mais dama gis Aziz combat bi mental côté mental da ngeen ci sukkandiku 100%. parce que communiqué yoo xam ne nii vidéo bi ñu dugal li TV ci 2 jours romb de 200 000 cas gars yaa ngi koy commentaire yi di bari lool. àdduna ko yeneen yi war a dugg suba wala ginnaaw suba wala dans la semaine wala fin de semaine yooyu moo gën a garaaw. su ma la déggee da nga bëgg wax ne Siteu yéen da ngeen ko préparé ci côté communication. ci côté combat bi ba pare. ñun jël nañ suñuy micro ak suñuy lépp jox. non Aziz man comprendre ma de. combat bi est-ce que wax am na ci yoon. xam nga làmb ñaari mbir la dafa am 2 choix dafa am combat yoo xam da ngay wax ba xottee ko. am combat yoo xam da nga war a ñëw bëre ba xottee ko. ñun nag combat bi dañ ci bëgg a ñëw bëre ba xottee ko. Siteu Balla Gaye numéro 2 ay sponsor ba ngi nii di commentaire di kontaan digul ay kër ban Balla Gaye la ay supporter am nar a jàkkaarlool mu war a jàkkaarloog Siteu. non Balla Gaye bu nar a ñëw dama lay wax de Balla Gaye bu nar a ñëw faire un bon combat vite fait et bien fait très bien fait nag. vite fait. et bien fait. ci combat bii ñu jëm. non maa la ko wax vite fait bien fait incha allah incha allah. Aziz dañoo gis Balla Gaye de mu def préparation boo xam ne INSEPS Balla Gaye mosu ko def. avant moo ñëw mu génne ñu génne nga titre benn vidéo boo xam ne 1 minute nangam mais ak sa 1 minute mais vidéo bi dafa def partout dans le monde. état de forme non préparation état de forme Balla Gaye ak li mu entraîné mi ngi sama téléphone bi. su ma ko dugaloon ci internet bi damay bañ xam nga médical dafay am damay bañ gars yi dugal médical de loolu. kon da nga bëgg a wax ne préparation Balla Gaye bu duggoon da ngeen di ragal Siteu dugal médical. loolu su duggoon moom dama ragal gars yi foofu gars yi ay biceps lañ gis yu ndaw rek yu muy travaillé te loolu ay avant bras la doon liggéey rek gars yi xam naa ni peut-être mais lépp xam nga ñun moom option bi ñu am ci combat bi mooy ñu bàyyi gars yi di wax ñun ñuy liggéey. mais li Siteu waxagum Balla Gaye numéro 2 nii yëpp ci kanamu Sénégalais yi dugg ci viam wax ko wax yu garaaw. non loolu ko Balla Gaye mais Aziz nan ngeen def ba dégguñu màcc wax dégguñu xale yi nekk ci ginnaaw Balla Gaye ngeen structuré leen kenn nangul leen kenn communiqué lu waral loolu. xam nañ ci ñu bëreel su match nii lee moo lay jiitu ci plateau bi suñ ko daanee moo la fay jiitu kon kay yow déglu ko rek kon kay da ngay déglu rek ñun bisu combat ba sax suñ ko daanee ba pare sax nañ ko abal plateau békaay bi mu toog wax ba doyal après ñu ñibbi. ak Siteu fii mu toll ci combat bi nii ak li mu wax États-Unis yëpp nii ak li mu wax Amérique yëpp. Siteu gëree la non waxagul dara xam nga moom mooy tarkindaa la waxagul dara faaw mu wax Siteu am na wax am day wax am na ñu koy waxal day saaga am na ñu koy saagaal lépp lay def mais loolu lépp garaawul. mais man li sama problème Aziz fan la combat bi toll Balla Gaye guddi gi toll ndax Balla Gaye supporter yaa ngi koy xaar ci signature contrat bi. non combat bi moom combat la boo xam ne Balla Gaye da ko jël très au sérieux xam nga Balla Gaye nag
Siteu sax xam naa ni jël na combat bi très au sérieux ndax jël ni ku toll ni Balla Gaye tabaskee woo fi korité woo fi toog ba combat bi des 1 mois et quelque ngay ñëw kon respecté nga Balla Gaye. mais combat bi jam droite indi gauche di ko jeexal de day yomb lool. su ma la déggee loo bëgg a wax mooy Siteu combat bi nee na dégg nga ko li mu wax mu ne day bëreeg ni ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn ni ma def ak Modou Lo noonu laay def ak Lac de Guiers noonu laay def ak Balla Gaye. mooy combat bi ay déplacement. ñun daal bu ñu arriéré bu ñu kenn fay. bu Balla Gaye de arriéré le Siteu. bu arriéré bu ko kenn fay. yaa illah. képp ku dagg billet seetaan si Balla Gaye bu Balla Gaye arriéré ñu delloo la sa njëgu billet. man dafa jommi wala man dafa bëgg a waaru man. kon Aziz su ma la déggee Balla Gaye de du arrière Siteu benn yotaa ci lamb ji du ko arrière dara. su Siteu taxawee du bëre 2 minutes bu taxawee du am 2 minutes. ana Sinois yi. bu taxawee du am 2 minutes yàlla na taxaw rek ñun man de fu ma dem di ñaanlu dama naan ñaanal leen ñu Siteu taxaw na taxaw. kon yow ñaanoo ay Siteu Balla Gaye daan ko wala yooyu noonu da ngay ñaan yàlla rek pour Siteu taxaw. jarul moom kay yow li gën a jafe ci moom ngay ñaanlu rek mooy mu taxaw. daan ko moom yomb na xam nga tey Siteu moom guerrier la ñëw na géejawaay Mame Balla jàpp daan mu ñëwaat géejawaay Sa Thiès jàpp daan mu ñëwaat géejawaay Gouye Gui jàpp daan mu ñëwaat géejawaay Lac de Guiers jàpp daan 4-0 neexul remonté de. non mais dama jommi 4-0 neexul remonté Mame Balla mi gën a ndaw Sa Thiès jël Gouye Gui jël xam nga kon dàllinkoor gi bu ñëwee moom day extraordinaire. mais guddi yi ñu toll nii Balla Gaye numéro 2 ci ban type d'entraînement la toll Aziz ndax gis nañ ko Balla Gaye mu ngi ci plein forme gis nañ ko si temps nga nekk États-Unis nee na moom Balla Gaye ay siddi rek la fi wane fi entraînement wala fi dara ay sidditu loxo daal la fi wane fi dara ay sidditu loxo rek la wane. waaw Balla Gaye ñun moom ñu ngi ci dernier réglage lañu toll combat bi moom su fekkoon suba la sax man xam naa ne Balla Gaye moom lii mu am mën na ci bëree fukki combat. nga ne Balla Gaye de li mu am. mën na ci bëri 10 combats mais du ci boolee wax Balla Gaye moom ñun li ñu soxla mooy un Balla Gaye serein un Balla Gaye tactique et un Balla Gaye rapide et efficace. un Balla Gaye qui est très serein loo xam ne ay wax du ko perturber li mu bëgg a def mu ñëw teel ko def ci heure nag teel a pare teel a nduggi du gars yi dox rek teel a dugg teel a dem marché teel a pare teel a taal teel a yàq. mais fan su Balla Gaye yi lan nga leen di wax le 28 bi nga xam ne ci la Balla Gaye war a jàkkaarloog Siteu ci signature contrat bu mag boobu di am ci 2STV lan nga leen di wax. waaw ñu déglu rek Balla Gaye moom comme d'habitude rek moom incha allah bu signature contrat jotee buñ ko joxee micro bi lépp lu mu war a wax dina ko wax ci yar ci dal ci teggin Balla Gaye boo xam ni il ne sera pas violent il ne sera pas nan laa ko mën a waxee du wax benn wax bu dépassé ndax waxu Balla Gaye àdduna ñoo koy déglu kon nit boo xam ne su la àdduna di déglu nga nekk une personne responsable sooy wax dañuy séntu ci Balla Gaye bu waxee ak dal dañuy séntu Balla Gaye bu waxee ak respect ndax Balla Gaye waxam day sori bokkul ak mbër yoo xam ni seen wax comme la Idrissa Seck doon tooña Macky Sall naan ko nees nag suma gaañ la man duma werante ak moom man damay bañ nag xam nga nees sama gaañ la bu yàgg doomu yaay cekk sama gaañ la damay bañ. waaw non yow ci nees foo nees ñëw dugg nuyu la rek. du mën a ñàkk ñun dañu bëgg un Balla Gaye serein bu ñëw mën a waxtaan bu dal wax ak sportivité jokkalante ak Siteu ci wàllu sport ñu waxtaan ci wàllu combat ñoom ñaar waaw ñun nag ubbil nañ Siteu comme mooy rak ñaar mag ak rak lañ rek xam nga 86 ak 88 liñ magantee bariwul amul problème. Balla Gaye nangu na nekk magam y a pas de problème dina ko déglu mu wax su waxee ba pare lu mu ko wax rek ñu jéggal ko xam ni moom magam la bu Siteu saaga na ko wax baal naa la su ko jàllee baat na ko wax baal naa la lu mu ko mën a wax rek na ko di baal naa la bu jour combat ba mu ñëw appliqué li mu war a def bëre ci conseil bëre ci li mu war a conseil bu waree xeex su waree songu su waree jàpp et li ci des nag moom ça sera bien fait et vite fait. Nees doomu yaay cekk maa ngi génn bàyyi la nag damay xam nga yow. non.
da ngay génn man ma génn. non yow sama gaayen nga. non sama gaayen nga. mais nag maa ngi xaaral. ginnaaw ba ma la nuyoo baalu la àq. nee nañ ci réew mi rek. sargal la. di la wax ne la ñun taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yaay. waaw. yow fierté nga ci ñun. yow ñoo far. ñi nga Amérique mais lépp looy doxal ci kër gi gis nañ ko. leen rek laa lay ñaanal mooy yàlla may la gudd fan ak wér. allahumma yàlla nañ ko yàlla boole. macha allah macha allah. léegi nag mag geek xarit gi ba ma lay fekk almalik bi ma lay fekk Baye Kolobaan loolu maa ngi yow démb la. waaw loolu yàgg na de. ku xam ne man ak Baye Mandione fekk nañ la fu na ci àdduna. barki yonent bi dëgg la. léegi loolu dañ koy pousse teg na leen mag geek xarit beeg yëpp dañ koy teg na leen ñu waxtaan. waaw ay ci amul problème. waxtaan bi mooy. Fara yaa may dégg. àdduna ak lay seetaan. damay tënk. la ma la waxoon Fadam sànq laay leeralaat tey. mooy événement bu ne tëgg nga ko yow Aziz. mosoo tëgg événement bu mel nii. dëgg la. fi ñu koy xamee mooy bés bi egseegul. mais bu yalmin bi egsee nga xam ni tëgg nga lu nekk mais tëggagoo lu mel nii. waaw dëgg la. ñun nag négocié wuñu maslaa wuñu raay ñu kenn ginnaawam. waaw dëgg. Aziz. benn message laa lay jox pour nga bàyyi ci xel. waaw. jamono bu ne ak li ciy xew. dëgg. dafa mel ni miin nga géejawaay. yow du ma waxtaan ak yow ci affaire waxtaanu amateur. dëgg. ma waxtaan ak yow ci làmb. mooy jamono bu ci nekk. am na lu xew. waaw dëgg. jamono bi ñu nekk nii ci digg làmb Sénégal njaay. ba Cap Vert. non xale bee fi nekk mu yalmin. waaw yalmin nangu nañ ko. te bu ñu egsee man li may sans problème mooy. Aziz nan ngay def ak sa billet yi ak nit ñi foo nga fan nga jëm ci ñoom. nees live bi am na gan ndax Mara Niass ci suuf di jooju dugg. dégg ma rek Aziz. la ilaha illallah. Aziz boo seetlee ni ñuy waxtaanee boo seetlee xale bi ni muy waxee. waaw. day fo xale la. waaw xale bi bëgg na de waaw moom ki def aller retour ak ki def aller bokkul Aziz. waaw dëgg la waaw. yow def nga aller retour. kii mi ngi ci aller. waaw. ay Balla Gaye mu nekk 50% yëpp man maa ko njëkk a wax. Fadam mooy sama témoin ma ne bu nekkee 50% rek il est dangereux. mais day bëri xale boo xamante ni ba tey fi may waxee yow fi may waxee yow ci wàllu làmb bëreegul. man naa ko def mbër man. non bàyyi non xoolal ñu ne ay sportif la ñu. non yaa laaj vidéo bi. Fadam non xaaral ma xoolal Fadam. non dencal lii waaye Aziz ne ko ñun Amérique lañ dëkk. waaw lii ne ci saal yëkkati say weñ ba tey non da ngay déglu waaye yii garaawul. nees ban Siteu mooy jëflanteeg Balla Gaye numéro 2. Siteu mooy ki nga xamante ne mooy faalewul Balla Gaye numéro 2. Siteu ndax xam nga Modou Lo mi la daan moom la Balla Gaye mujjee daan ñaari yoon. waaye ban waxuma Fadam xam nga da ci am loo xamante ni yow bul dëppu Fadam. nees dama am lu ma bëgg mu jënd ci yow non même tuuti rek ma ni. ndax le 28 yaay ëmb Siteu indi ko digestif. waaw léegi yow mënoo man kii laay maa ngi ci kii ba pare gu ma ak moom. ñëwal. dama ni dama bëgg nga déglu ma attentivement ñu waxtaan. ñëwal at daan lay dégg. Fadam dafa am xale bi ci lu mu jógee ba pare ñun nox la secret loolu kenn mësul wax. Aziz. waaw. li Balla Gaye di bëri ñun moom la ñu bëgg. moom ngeen bëgg ñëw. na ngeen fexe ba yéen. na ngeen daan def yéen. bu abil sifflé na ngeen daan def. ngir yàlla njaay jaata njaay bu leen ci teggi dara. mooy lan nees. mooy bu la dégloo benn ñaar tibb na suuf mi sa kaw. ba bu ñu defee nañ daan def du ngeen def ni ngeen daan def. non. mooy lan nees. mooy bu la dégloo benn ñaar tibb na suuf mi sa kaw. ba bu ñu defee nañ daan def du ngeen def ni ngeen daan def. ñun bu ñu defee nañ daan def du ngeen def ni ngeen daan def. ñun xoolal Aziz. ñun dañuy làmb. Aziz non déglu ma. ñun dañuy làmb. ñun xoolal Aziz combat. dañuy làmb bu ñu jëlee combat. Sénégal déglu ma. Sénégal dañuy làmb écho de. waaw bës la maa tëj micro am waaw. ñun Aziz dañuy làmb. ubbil ko micro am waaw. waaw dama koy indi dama koy
bi ñu jëlee combat. Beuz taalal lamp bi. Sénégal ak àdduna ak diaspora bi yëpp ne Siteu mënul ci Lac de Guiers 2 dara. ñun dañuy làmb. Siteu dafa am ay kilifa ànd ak ay mag. bu ñëwee dañoo làmb keroog bis boobu noonu la mën a mel. bi ci topp mooy lañ ci toftal teg ko ci. mooy sunu dernier combat bi ñu jógee. bi ñu defee xayma seetlu ci palmarèsu Modou Lo. coono yi mu ci daj ba mu dalee bëre ba léegi mi ngi koy door a daj ci àddunaam ci palmarèsam ci carrière am. léegi nag Balla Gaye dina ñëw ne ok lu kee mënul dara lu leer moom xaaral ma ñëw leeral ko dëgg la c'est un grand champion. waaye Aziz xam nga la ma gën a neex ci làmb ji. di bëri ku la faalewul. Ndiaye ak a dégg nee na ma lay mepp. xam nga li may bañ li dal ñenn ñi rek laay bañ mu dal la xam nga Balla Gaye bi nga signé contrat ak bi war a ñëw ci géew bi ngay bëreel ñaari Balla Gaye la. bari na ñu trompé wu ci Balla Gaye yëpp looloo leen trompé. Aziz. bi nga xaatimal contrat ak bii bëri si ñu doon benn de. ah du doon benn. lay doon ñun daal man leer na ma daal ñaar rek laay ñaan man moom. xam naa ni arbitre sifflé Balla Gaye dina def nam daan def waaye yéen fexe leen ba bu leen def na ngeen daan def rek. ndax dégg naa la. waaw Ibrahima Faye Beuz na def demande Ibrahima Faye Beuz na def demande ndax moom moo fekk Siteu ci États-Unis ñun daal na kenn bàyyi maninam rek ñun moom suñu manin duñ ko bàyyi. Beuz defal demande waaw. Fadam. waaw. nee naa ko daal ñun duñu bàyyi suñu manin yéen nag bu leen def na ngeen daan def. mooy nees. Aziz bàyyil wax na ngeen daan def. bi ñu duggee ci ponkal yi ba léegi amul kenn ku si mën a jàpp suñu tànk dëj ñu amul. ah yéen ñun duñ jàpp seen tànk de ah. jàpp tànk mu ko laal sax. man daal du ma arrière nag dama lay bàyyi nga ñëw. du ma arrière nag mais dama lay bàyyi nga ñëw rek quoi. ah non nee na ma lay neex. nees yow da ngaa jàpp ne Balla Gaye lan moo tax sax nees yow nga ne. nan bi nga xam ne nii mooy Balla Gaye na def la mu daan def mooy bu arbitre sifflé mu tibb suuf ci loxo yi. ñun de wax dëgg yàlla loolu la ñuy xaar ci moom. mais Beuz. Balla Gaye su defee loolu Siteu day def la mu daan def te loolu day yàq làmb ji day. waaye mais xaral yow li mu xaar kii xaar li mu ko wax dégg ko dama ni ko. ñun laa loolu la ñuy xaar ci moom mooy bu arbitre sifflé rek mu def la mu daan def. kon ngeen def ni ngeen daan def de. non duñ ko teggil benn tànk benn. avertiroon naa leen nag jéggi saako bi tey dafa seer de combat bi. non waaye yow. mais Ibrahima Faye Beuz moo jëli woon Siteu États-Unis waaw. coow li lépp Ibrahima